Maisi masanyo andu ni maserero Sinuane bimata ingi sumachimete Maisi masanyo andu ni masakako Assalamualaikum Senegambia, Assalamualaikum Gambian Tripoli I'm on my way to Gambia Kanya, on the 3rd, le 3, ak le 4, Inch'Allah, le 5, nak ñu xababal amna match football amna lu ngeen xalat dañ xappi dañ dala dañ danse dañ paal Mansouda wax man lool na mu may boy nga kay xana ne mari fukki ak manam 10 years yo xamanteni global properties mi ngi taxaw ndib liggey bu rafet ci Africa rawatina bir Gambia man wali bala gu ban sek ma ngi len wax ni Gambie bokku na ci Gambie may gëna neex bokku na ci Gambie bo xamanteni dama ñew xadar dama ñew pastif ak contentement manam yek yek ñew dina neex dina xum dina dakan kuma fa dina massa